aleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi lay nuyu baax jaar mbaa nañ ci jàmm baax ñu ñëw ci gént yi nga xam ne dañu koy laaj waaye laata loolu ñu tontu kenn ci benn laaj bu ñu laaj boo xam dafay dellu ci wàllu sarax xam ngeen ne sarax dafa doon lu am solo ci nit ki ndax sax dañuy wax ne booy jàng yenn téere dañuy wax ne ëllëg yomal xam dina am ñetti keru gu xaras ñu ne yàlla ak malaakaam liwal hamdu yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ñetteelu ker gi mooy ku nekk nag sarax yi nga daan def loolu yaakaar naa gis naa ko ci benn téere moom nag dafa laaj ne moom de yorut xaalis ndax su ko keneen defaree sarax yi loolu dina ko jariñ dara li nga koy njëkk a wax mooy waaw dina la jëriñ dara effectivement li ci am solo rek mooy moom mi koy def mu yéene na yow lay génneel sarax xam nga ci jaamu yàlla sax moo ëpp solo te teewut nit ki su waree génne lu mel ne mbuuru koor ak yu demee noonu su yorut kilifaam gi ki ko yilif di ko dundal moo ko koy génneel loolu miin nañ ko ci lislaam kon su fekkee sa yaay sa mag sa sœur dafa yor xaalis jënd ceeb wala mu jënd mboq wala mu jënd dugub wala leneen mu ne diw mii de yéene naa ko génneel sarax bii nii kon loolu dara nekku ci baax na mën naa nekk li ci des mooy ñu ñaanal la yàlla defal la sutura ak tawfeex ba nga mën a amal sa bopp loo génnee sa sarax waaye daal ku la mën di génneel sarax bi bu la ko yéenee rek loolu baax na incha allahu taala bu ànd ak dogal yàlla dara nekku ci beneen bi ci topp kenn ki dafa poser question moom boo xam ne loolu sax daanaka jarul répondre dafa wax ne moom daal naka la mën a def ba buñ ko firilee gént du dugg ci internet ak yooyu loolu moom daanaka du question bu am solo bu ñu war a répondre leneen li ci topp mooy kii dafa wax ne dafa gént moom di sangoo saafara waaye saafara si dafa jóge ci kilifa gu mag maanaam dafa gént ñu ne ko saafara sii de ci sëñ Fàllu Mbàkke la jugoo rahmatullahi alay ci la jugoo ko ñu jox ko mu di ko sangoo te fekk moom dafa feebar ñoo ngi lay wax ne feebar bii de yàlla mën na la ci wéral moom yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye nag ak loo mën a faju yaa xam waaye na nga ci boole dellu ci alquranul karim yaa xam danga koy jàng yaa xam dangay xool nit mu bind dara jox la nga sang wala nga naan waaye daal foo mën a faju ci baax na loo mën a fajoo baax na waaye ñoo ngi lay wax ne nanga ci boole alquranul karim loolu mooy gént gi nga gént jëfandikoo saafara soos rawatina nag mu jóge ci kilifa gu toll nii sëñ Fàllu kon du gént gu bon gu baax la xam naa xëy na xawoon ngaa tiit ndax ñu wax la ne loolu baaxut ci ni nga waxoon waaye daal bu fekkente ne ci firin bu wóor lii lay tegtale kon baax na dañ lay wax rek ne sa feebar boo bii daal na nga góorgóorlu ba foo mën a fajoo yaa xam hôpital boo mën a dem yaa xam waaye na nga ci boole dellu ci alquranul karim loolu lu am solo la nga bàyyi ko xel beneen bi ci topp du gént waaye ci dafa wax ne moom daal ndax mën nañ ko wax ci alxuraan loo xam ne mën na koo bind ngir saafarawu ci ngir léeg-léeg yaramam dafay xaw a diis ak yu demee noonu mu jàpp ne cat la wala lu ni demee xam naa nag yaramu diis moom li koy waral dina bari bokk na ci nit ku yendoo liggéey bu metti bu tëddee guddi coono boobu wàcc yaramam bu yeewoo faw yaram wi day diis loolu moom noppalu dong la laaj waaye bu fekkente ne nag dangay yaakaar ne cat la dinaa la wax ne soo mënee bind tabaaraka alladi bi yadihi al mulku baax na ci lool waaye soo koy bind nag aaya boo jot danga ciy dugal wa in yakaadu alladina kafaru bam jeex nga boole ko xasu xay wala xobi ngeer sangoo ko loolu baax na yàlla mën na ci def sutura ba loolu yi nga yëg ci sa yaram mu daldi dañ waaye sax saar woowu su guddee mën nga bind fatiha aaya boo jot nga dugal ci wayn yàkkaadu
daal di bind falaxi aaya boo jot nga dugal ci wa in yakaadu nga bind tamit naasi aaya boo jot nga dugal ci wa in yakaadu ba ñetti saar yooyu jeex waaye nag moom bu boobaa boo ko defee saafara boor koo sangoo danga ciy boole juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkut loolu moo ci xaw a jafe tuuti waaye loolu moom daa mel ni ñi dëkk ci àll beeg yu demee noonu di nga ko mën a am ngeer yooyu soo koy wut li gën nga wut ko waxtu woo xam ne jant baa ngi fenk wala waxtu woo xam ne jant baa ngi dugg soo koy wutit soo gasee reenu ngeer bi soo fa mënee sotti ceeb wala dugub daal di koy wax ne jënd naa la ko loolu baax na su ko defee nag nga jël juróom-ñaari reen yooyu nga boole ko saafara sangoo ko coono boobu de bu fekkee da nga yëg ne diisaayu yaram boobu cat la kon ci kàttanu yàlla boo sangoo loolu dina deñ incha allahu taala yàlla yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax ci barke alxuraanu karim li ma doon wax ci ñaareelu tontu bi balaa ma koy fàtte ci ki doon wax na naka la mën a def ba buñ ko firilee gént duñu ko nuñ koy wax sax dugal ci internet bi loolu moom yi ñuy firi di ko dugal ci internet dafa fekk ne nit ki noonu la ko laaj